lan moko indi pour mu ñew sétan ci combat yi, wala mo waral mu ñew sétan ci ngor la rek. Bravo. Ngor mu nek mo tax ma ñew tay. La mo kumpa mo la fi indi, wala bëgg fay dug, bëgg sé dug mo lay indi. C'est pas question de bëgg dug sax, dafa neex, dafa neex quoi. Ma neex nak nit ku nek nak dafa dug ñam xol lu mel, parce que mo neex trop. Mais ka bi saf na re ay wéxaté ak lu ne ci am bu ba. Ah, dem nga karate ñaar, ban ceinture nga yi won? Maron. Ceinture maron. La mo tax yeggali wo nga ñew ci lamb ji? Instant bii nii sama petit frère waaw karate ka la ma nekkul nekkoon sam sauvegarde. Ok. Après mu dem Japon. Ok. Ma continue ci moom la doon nekk di entraîner. Waaw, ñi MMA bi gis nañ ne am na ay notion karate. Yow instant yow, est ce que sa xel dina dem si dugg si? Bëgg nañ ko, bëgg na, parce que nekk na sport bu ma neex la. Parce que depuis bu ma nekk Angleterre lañ ma ko proposé wu. Waaw. Après moment boobu ma fekk préparé combat ba amu seen. Waaw. Ci laa ne non naa continué sama. Ah, si nga décliné. Waaw. Mais après ñooñu relancé waatuñ la. Après non, man maa dellu waatul Angleterre. Ah, yow yaa dellu waat. Ñoom proposé nañ ma ko sa combat bu waaw. Nga bokk ci affaire la, mais après man maa dem. Yow la mu tax bëgg sa xel da si génn wala? Waaw. Lamb ji moom gënoon ñor ko. Waaw, mais gis nañu si lamb yi yaa ngi si élan bu baax, mais du tee. Est ce que sa xel du ñëw si di def di cuuj càpp fii? Waaw, moo tax ma bëgg ko ñam bu mu xuwaat nu mu def rek. Waaw waaw. Léegi man dama bëgg xool case bi tamit nan la mel. Am na ñu ma ci waxal sànq. incha allah ñu après ñu jël seen kii seen coordonnée. Waaw. ñu waxtaan ci si instant yi nii si prépare ñu ngi si inter saison. Daanaka saison bi tàmbale na sax administrativement. Saison bi tàmbale na, saison lamb ji instant yi est ce que amagoo contact pour bëre instant yi? Parce que ñoom souvent sama promoteur, sama ménageur la ñuy waxal. Waaw. Ménageur la ñuy waxal, parce que man dama wax promoteur. Waaw. Ménageur la ñuy waxal, bu ñu waxee après bokk. Ménageur bi wax ma. Mais ñu ngi ci daal. Ñoom ñëpp laa bëgg. Particulièrement. Non, am na xam nga mbir fa xaw doy waat. Waaw. Man diw laa soxla, mu yàgg da nga ko préparé. Loolu mooy seen xel quoi ñun. Waaw. Loolu mooy problème. Di laa ñun ñu wax mbir. Incha allah. Comme nañ ne saison bi ñu ngi leen ci biir bi fii. Ndax am jër wane la. Kenn ku nekk kenn mu nekkee ci lamb de ñaan yàlla naa ko wane. Bëgg nga leeral leeral bi, bëgg nga leeral bi. Ñun ñaar mu décision arbitrage dama gagné. Pour man ñun ñaar il faut kenn yëkkati ci moom dànk mu yëg suuf. Waaye nañu xam ne kii moo mën. Tant que loolu amul mënu ma d' accord ñu. Mais nit ku nekk loolu la bëgg. Loolu laa bëgg. Su ma doon ndax li muy yor ñëpp ko soxla. Muy man ak am borom mbër yëpp. Kenn ku nekk ñaan na yàlla am li muy yor. Loolu mooy sama souhait fu mu nekk. Mais ak lamb ji nu mu sooxee nii, est ce que sa xel teyul si nga def année blanche, wala say morom def année blanche? Sa xel teyul. Ñam na année blanche. Waaw. Mbëri tax am nañu ñam année blanche, am nañu ñu saf. Mais dañuy ñaan rek. Dañuy ñaan rek bu réwén. Lan mooy solution pour mu soqaliku? Li solution. Di ñaanal promoteur rek. Loolu mooy solution. Promoteur yi am ay sponsor bu baax. Xam nga la. Ñoom tam ñu mën a tëgg combat yi. Loolu mooy solution bi. Non, yokkuñu kase. Xam nga lépp loo gis waxtaan la. Waaw. Lépp loo gis waxtaan la. Ñu waxtaan ak pour bu ñëwee waxtaan ak gis nañ ne du seq yaaykat yi yaa ko yaa yëram dafa génn àdduna. Lan mooy sa histoire ak moom? Yow nan nga xamante ak moom ak dan nga seqoon? Waaw, du yaay papa ju baax la. Wala laa ko xamee ah. Du bu baax. Waaw. Du mbëri kese ñoo ñaar ak lu lamb moo ñaar. Su ko xamante ne mooy bu tuwee micro bi mu wee. Sa yaram ndaw sa xol seet. Jëmm yàlla ji rek. Yàlla yërëm.
Demel ni vacances yi bayo bayo mu sét demel ni vacances yi amna lo ron wadj sport ko mbala mom lañu pratiquer ñu bo ci nekké mini you close to me me tell I see me you stay on the road